Asalaamaaleykum mbokki internautes yu Wassare TV, bienvenue dans votre émission Diine ak Jaar Jaar, l'émission qui vous surveille, qui vous réveille et qui vous émerveille à chaque fois. Muy am àndandoo ak di am mbégte di si booleeg kii di sëñ Habib ak kii di Sista Mbène, séeréer bu rafet, séeréer bu nice, séeréer bu ñàkk xam point d'expansion. Mais damay commencé si kii si Habib comme d'habitude si moom laay commencé. Xam nga yaakaar naa mu commencé yow du mu commencé yow damay tuddee sëñ Habib mi xam ne saa yu waxee xel yëpp dem si Lamine Niass. kenn du moom al marhum yal na ko yàlla yërëm. amiin waay pare ko aljana. micro bi yàggal ñu fi ñun itam. ñu fas yéene rek topp si tànkam ya na woon fa woon. amiin. seen qualité mooy suñu mbégte. Mamadou Sène maa ngi lay nuyu bu baax. maa ngi lay fay bu baax a baax. soxna Mbène. sa robe bu baax na de. gis nga tay moom mooy loolu. dama bëgg a def robe yu boobu rek. lay solu jot. te wàcc na lool. waaw dafa yiw sax dama bëgg muy wàcc nii daal waaw. parce que ki may kii nii ki ma bëgg a lekk awaasam nii. gis nga yii la boo bëgg boole ay verre. waaye kon dana cokk de. lonet yu dijji. voilà. maa ko jënd. après prochaine cours nga ñëw ak moom. ma ñëw ak lonet yu dijji daal. kon da nga toj fii kon. jërëjëf def kon nag na woon foon dellusi nañu Mamadou Sène loo ñëwee tey. xaar bàyyi Mbène mu dugg si après ma jox la. nga tulli su ma tullee rek mbalaxal yow. bismillah. Mbène nuyoo. Sène maa ngi lay nuyu di ziare si Habib. merci di ziare mbokku internet yi ñuy bàyyi xel saa su nekk ndax olof Njaay nee na kii wax kii déglooy mbokkam kon ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar ñëwaat ak yéen ci seen émission diine ak jaar jaar ñu defati na woon fa woon rek delloo ci buum ca mboy mboy ba moo seen. dem sa mboy ba kon. buum ca mboy mboy ga. bul yàq samay wax man maa jabaru arbori ku yàq samay wax di nga ko defar. ok amul problème y a pas de souci. fu ñu jëm tey sëñ Habib yaa ngi ko doon laajte sànq fu ñu jëm tey mooy kii di sëñ Assane Mbacké boo xam ne teg na ay tuuma si moom lañ mën a wax parce que ba léegi amagoon lii di ay maanaam ay kii yoo wér yoo xam ne moom moo ko def wala defu ko. même bu ñu jàppee sur l'observateur ñoom nee na ñoom ñoo ko def waaye ay mbokkam ñoom génn nañ wedd nañ tuuma yooyu yëpp donc ba nga déggee loolu xam ne koo xam ne à chaque fois bu ñu ko tuddee ñu ko tudd si wàllu ay jàng waxuma la sax affaire ay xasida timit maanaam si diine. nga toog ba si ay dégg ñu naan day violé wala day boole ay xale yoo xam ne nii si. information ba nga ko amee na nga xool. doy na waar de sëñ Assane Mbacké yi nag ñaar la. dëgg la moom la ñuy wax sëñ Assane Mbacké Xelkom. moom lañ tuumal ne dafa yegg si ay tuut tànk. bële moom lañ jàppee woon ne dafa dawal oto sans permis. muy ñaari sëñ Assane Mbacké. Sénégal bay jaawale nañ ko rek. ok dañ ko jaawale moo tax pour ñu leeral ko sëñ Assane Mbacké Xelkom la tudd. moom lañ tuumal ne dafa yegg si ay xale yu ndaw. dëgg la. yàgg na fi nag tuumal. yàgg na fi tey dana topp ku baax comme na mu toppee woon waajuram wu tedd. Serigne Touba. tam na mu toppee woon waajuram wu tedd Seydil Hadj Malick. comme na mu toppee woon Sidna Limaamu. comme na mu toppee woon Ndiassane Mba Kunta Maalaaj Abdoulaye Niass Kaolack ñooñu ñëpp ay nit lañ ñoo xam ne nii kii si ñoom la meññee ñu amoon ay jaar-jaar yoo xam ne diggante ñañ ko seqal ci jamono bañ tolloot ala kulli àll ñuy jël ay waxi tuuma di ko teg seen kaw yooya nekk yoo xam ne au finalement du dëgg ay fen la ay kàcc la. yàlla dogal na tey ñu ngi si dombe boo xam ne nii ñu koy tuddee les jeunes marabouts. wér na wala wérul xaw ma mais dama ne su fekkente ne wér na man dina ma xaw a jaaxal lool si ku sant Mbàkke dëgg-dëgg satub Xaadimu Rasuul dëgg-dëgg ñu di ko fekk si yooyu man ëlëm na ma personnellement ba jusqu'à la dernier mot nag du ma ko gëm lii daal laa si amoon la mu siy wax voilà. si sa Mbène. ba nga déggee information boobu en tant que sëriñ moom maanaam sëriñ lañ ko mën a jàppee parce que à chaque fois bu nga ko fekkee moo ngi tudd lii di tudd yàlla moo ngi tudd tamit lii di xasida yoo xam ne si Cheikh Ahmadou Bamba moo ko bind. nga dégg ñu teg tuuma yi yëpp si moom même fekkee ay mbokkam sax génn nañ ne loolu yëpp amul. te en plus tey jii sax lañ ko nar a jugé fële si tribunal à partir de 9h. waaw comme tey lañ ko nar a jugé dañuy bàyyi rek yoon def liggéeyam ñu xam fan la wanente di mujjee ki gëtam waaye nag Sénégal tuuma yàgg na fi nit mënoo ne da ngay dund te kenn du la tuumaal
tey si ay mbokkam ci seen wax xëy na mën nañ cee sukkandiku ci baat yi ñu jot a wax moom deful xëy na boo ko waxee jàng na alxuraan mu ngi tudd turu yàlla fu mu toll kon tey kooku xëy na dina jomb jël ay xele di leen boole ñuy sëy wala muy sëy ak ay xele xëy na ci man ci sama xalaat bu gàtt xëy na dina ko jombale boppam parce que jàng na alxuraan xam na li yàlla wax ba pare ñu maanaam boo tuddee turam loo ciy teg mbàkke maanaam kon mbàkke la am na yenn yu bëri yoo xamante ni dina ko rus même bu ko bëggee def dina ko rus a def ay mbokkam nag comme li ñu wax ñun amuñu si lenn loo xamante ni moo ko def wala defu ko dara leeruñu ci mais ay mbokkam nee na comme defu ko nañu xool rek fan la police bi di mujjeek li nga xamante ni mooy liggéey bi. mais en plus il faut que tamit ñu wax en général dama bëgg rek ñu xaw a dugg si tuuti parce que sànq yaa ngi koy wax sa biir wax nee nga carrément ne Mbàkke la sant jàng na alxuraan. mais c'est pas la première fois loolu de raison c'est pas la première fois ñu dégg ñoo xam ne jàng nañ dégg nañ sax ay imam yoo xam ne dañuy violer ay nit wala tëddee ay nit. waaw loolu dañ koy dégg imaam yoo xamante ni dañuy tëddee ay nit imaam yoo xamante ni dañuy violer ay nit imaam yoo xamante ni dañuy boole ay nit ñu sëy mais ci ay imaam moom est-ce que ñooñu ñi leen di woowee turu imaam est-ce que imaam boobu ñu ngi ci ñoom. pourtant dañuy jàng alxuraan comme ni nga ko waxee. non mën nañu jàng alxuraan mais xam nga tey mën ngaa jàng alxuraan di def lu la neex di wax lu la neex. loolu jàng alxuraan du si kii bi benn mooy. imaam la ak mbàkke wala sile wala ñeseen la. ndax war na ko def wala waru ko def. non. non xam nga mbir mi du question sant. du question de sant. non man ndaw la sant yow seen kii Diouf. xoolal sant yëpp xoolal barki dem liñ fi ñëw. yonent bi amul sant. et pourtant mooy xayrul aalamiin moo gën ñëpp comprendre nga kon yëf yi toppul si sant si li mu topp mooy dignité nit ki. moom mu war koo def wala defu ko bañ ko xoolee est-ce que moo ko def wala defu ko. comprendre nga su fekkee nag da koo def nag boobaa léegi décevoir na ñu bari ñoo xam ne gëmoon nañ ko nekkoon si yoon wi nga xam ne mooy yoonu murid bi. comprendre mais nag sant bi moom nañ ko teg ndale. mais bu ñu jàppee avant. sant bi bu ñu jàppee si l'observateur lu wax ba ay mbokk wax nañ ko maanaam comme benn ko waxee sànq gëmuñu leen mais bu ñu jàppee l'obs lu mu wax ça veut dire que yàgg na du ko def. te doon mboole ay ñaar ñoo xam ne sax dañuy seeg mu taxaw deen xool. wala sax am na ñeneen ñoo xam ne ñoom ñoo confirmé ni ñoom tëdd nañ ak seen boobu. xam nga l'observateur sax woo ko moom donc ndax ki nga xam ne mooy mbokkam moo xamante ne nii. voilà ku ko jege la. maa ko jot mu wax ne mere na si kii di. li nga xam ne moom mooy Walf Fadjri ak Sen TV donc ñooñu la wax ne liñ si génne si xibaar nee na wérul te it tooñ nañ sëñ bi foofu tooñ mën a yem. comprendre léegi nag la des mu ngi si yoon bi nga xam ne comme ni ko Mbène waxee nañu bàyyi ba mu yegg fa parce que ñun mënuñu ko setal ñun mënuñu ko taqal def na am defuñu wóoruñu mais nag si fi mu bokk ak fa mu bàyyi ko faqee ko fa meññee ko fa noonu mënuñu gëm loolu. waaw ci ay bokkam sax ñoom bu ñu sukkandikoo ñoom ci seeni kàddu bi kii waa ji bi muy wax nee na ñi nga xamante ni dañ leen a ne sëñ bi ñooñu la tëddee maanaam ku ñu si laaj ndax xam nga sëñ bi danaan déedéet wala sëñ bi mës na laa def nangam danaan déedéet wala sëñ bi kii tey laa koy soogaa gis kon xam nga ñooñu ñu leen indil fu yëpp ne leen sëñ bi moo ko tëddee xëy na defu ko mais comme ay mbokkam nee nañ ñoom jox nañu rendez-vous ñëpp tey pour mbir mi leer ndax mbir mi mu ngi ci ay loxo yoon xëy na bi ñuy wax dañu teg lu leer foo xamante ne ni li ñuy wax nii dinañ ci am maanaam ñoom dinañ ci am ndam xam ne ñoom ki ñu àndal deful li ñu koy tuumaa man ci sama gis-gis bu gàtt. mais man des fois je me pose la question est-ce que timit gendarmerie dina topp a siyaag rek fekk la sa biir kër jël la yóbbu la te du si am benn preuve là tamit c'est une autre question parce que moom bañ koy jàpp ñoom sax ay mbokkam sax ñu ngi koy wax dañ ko fekk maanaam si benn jàng la xaw ma ñu jël ko daal di koy yóbbu sans la présence de ses avocats mais maintenant est-ce que fu mu toll nii maanaam ay gendarme ak xam-xam ak renseignement bi am yëpp dañ la fekk nga toog rek ñu jël la sans preuve. waaw bëri na waaw da koy def. gendarme mooy policier bi. seen verbal bi. léeg-léeg ñuy bind si loo xam ne du dëgg maîtriser wuñ ko sax li ñuy wax. c'est vrai amul weerante et pourtant tribunal si lay basé wu. ak nit ki c'est rare c'est habituel. waaw non c'est rare parce que ñuy dem police ñuy dem tribunal xam nañ li ñuy wax bu baax. verbal bi nga xam ne le juge bi téye. def naan police bi nee na moo la fekk nga nangam ak nangam et pourtant waa ji day weddi ba tudd si suuf ne du dëgg et pourtant ñi nga xam ne jege nañ ko xam ko dañuy xam ne du dëgg kon police yi dañuy juum ay nit lañu dañuy juum léeg-léeg nag ñu def maa tey taqal nit ki daf si am d'une part c'est vrai lii moom kenn mënu ko fi génne moom parce que ñëpp constaté nañ loolu
mais policier ak gendarme bi léeg-léeg ñu def yi fi yokku njuur léegi rek wala bëgg nga ignorer ko wala bëgg nga ngeen jaar benn barab nga bëgg ko fee taxal wala bëgg sànq ko rek. lii am na boo demee si biir kaso gi am na fa ñoo xam ne ñu ngi fa tëdd defuñu dara ak la nga xam moo leen fa yóbbu. et pourtant si loxo policier la jógee wala gendarme c'est vrai. en tout cas mu doon loo xam ne lu doy waar la. tey jii incha allah lépp dañ sam loo xam ne lu leer parce que tamit tey jii à partir de 9h sax lañ war a commencé ñoom ñu xam est-ce que maanaam moom moo def wala deful waaye en tout cas comme ni ko waxee woon sànq yàlla ji daal moo xam moo def wala deful. ak même juge sax bu defee liggéeyam sax mënul wane carrément est-ce que lii naa dëgg la wala du dëgg en tout cas bu jógee foofu nañu def ci benn partie boo xam ne xam nga ne Sénégal ba léegi ñoom tamit actualité bi du passé benn yoon. muy wàllu lii di politique mu den loo xam ne lu am solo la parce que tamit ñoo ngi dem si lii di élection législative démb rek ñii waa Yewwi Askan Wi organisé woon nañ beneen conférence de presse pour seen manifestation boo xam ne woon nañ ko amal suba mais ba léegi lii di état mais may jox gu leen autorisation mu doon loo xam ne ñoom nee nañ par force incha allah rabi mu am mu ñàkk am dinañ ko def waaw xam nga arrêté bi mu ngi nii ma tiim moom nga tiim nii moom laa tiim kenn di yow sa ñebe ni moo tax non c'est vrai xam nga wasaare moom mooy wasaare lu ne. wasaare lu ne te boo fi ñëw say mbir day mat. ndax dañ lay matale. wallaay ndax seen mbir moo mat. dëgg la moo tax gis nga xool seen. xool si français na laa koy lire. acca barke Seexul Xadiim. dama la wax lu leer déglu ma wax xool seen xool article premier. et interdit. le rassemblement defal ndànk rek le rassemblement. Le vendredi 17 juin 2022 yaa ngi dégg de 15h à 19h à la place de la Nation comprendre nga par monsieur Déthié Fall comprendre nga Khalifa Ababacar Sall et Cheikh Tidiane Youm mais lii seen ñett ñi defal ndànk rek maa ngi ñëw déedéet mënu ma comprendre lii parce que ni Yewwi Askan Wi toll defal ndànk rek xaaral maa ngi ñëw defal ndànk teel nii xoolal teel bu baax léegi wuyu ma non lépp xam nga lu mu metti mooy ni Yewwi Askan Wi toll nga seppi si ñetti nit ne leen yéen ñii yéen la ñuy joxoñ si li nga xam ne mooy manifestation bi nga xam ne interdit nañ ko le 17 bi ngeen ko programmé comprendre ci place de la Nation. dëgg la lu tax tuñu Ousmane Sonko. est-ce que du mooy laalaake bi. gis nga ñu ngi koy fanqal nag yoonu pale ba à chaque fois bu ñu xëyee ci loolu la ñuy xëy gis nga nit ki li ko yàlla defal waxtu woo ko ne du fi amee mu gën di fël. seen bii bañ koy bind article bii mën nañ ci boole Ousmane Sonko ndax mooy chefu Yewwi Askan Wi mooy chef de l'opposition mais ñu dem ne Déthié Fall Cheikh Tidiane Youm Khalifa Ababacar Sall ñii nekkuñu chef. peut-être ñoo nekk Dakar. ñoo nekk Dakar mais Ousmane Sonko mooy chef opposition laa wax kon da nga ko waroon a def ci bopp bi ne Ousmane Sonko Khalifa Ababacar Sall Déthié Fall Cheikh Tidiane Youm teg ci ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias la maire ñii boo ko génnee ci Yewwi mu jeex. kon mooy waral ne ñoom ñu ngi leen di paaka bi leen di rey ñu ngi koy daas nañu bàyyi ni ñuy tudd ni ñuy bindee seen article yi dafa baaxul te ñu ngi joxoñ Macky Sall foo xam ne fañ jëm baaxul ak moom te lépp nag bàyyeekuwul ci mooy ñii nga xam ñooy bind article bi ministre de la justice jàpp ci police centrale jàpp noonu institution ñu ngi rey Macky Sall de ñu ngi lay sànq bu baax te xamuloo ko attention comme ni nga ko waxee nag le 17 la muy vendredi interdit nañ ko bale dañ koo joxe woon autorisation ñu def ko magnifiquement amul dara bii nag interdit nañ ko ngalawaayee xayta nañu am ngor gu toll nii nañ leen maye on autorisation ñu def ko noonan mu naka ñu leen ko interdit nañu banque seen loxo lii kat mooy indi jàmm ji lu ko mooy kat da ngay tooñ ndax ba ñëpp ne tooñuloo ñu jàppale la kon bu ñu ne dangaa tooñ yow wax dëgg yàlla nangul yet yu dal sa kaw Macky Sall sëggoon na yet yu dal ci kawam ngeen manifester wax ba géex ba këli nga xam ne mooy Abdou Bara Dolly Mbacké saaga ko tuumal ko wax ju rëy ji ko moo ko yóbbu tey ndugg sën du dëgg kon nag manifestation bi interdit nañ ko bu leen violer mukk loi bi dox ci réew mi lu ko mooy lu dal seen kaw yéen ko yóbbu seen bopp ñi ma siiram nag mooy yéen yi uyu ji yéen xale yi faire attention bu kenn dem
bu kenn dem. sëñ Habib yow li nga wax ne dafa xaw a contradictoire tuuti. nga ne état bi nañ leen autorisé. pour ñu dem def les manifestations waaye xale yi bu leen dem loolu mooy lan la. non interdit wu ko. interdit na ko kon interdit ne manifestation bii la 17 da ko interdit. waaw mais joxoon autorisation bi. waaw ñoom ñu ne par la force dañ def manifestation. taxay leen si yaakaar ma ne bu leen dem. mais yow da nga ne état bi pour mu nangul leen mun na leen nangul lii autorisation. déedéet dégguloo li ma la wax de. nangulu leen ko. bële la leen nanguloon. dox nañ ko jox nañ seen i affaire ba ka nga xam ne mooy Abdou Bara Dolly Mbacké. c'est répète. wax na wax ju rëy ja ba moo ko yóbboo kaso ga. bii nag autorisé wuñ ko bu leen dem xale yi laa wax. mais ñëw seen droit lañ nekk na sëñ Habib balaa may ñëwaat sax si yow damay dem si Mbène ba pare Mbène gis nga démb waa yow askan bi surtout kii di Ousmane Sonko moom mu joxe na comme ni ko gars yi di waxee à chaque fois ndigal yi xaar te moom nee na jeunesse bi le 17 incha allah mu tombeeg vendredi mu nekk suba ne gars yi génn manifesté wu bu leen joxe autorisation bu leen joxe autorisation est-ce que jàppoon ni loolu mun na taal dëkk bi. waaw mën na taal dëkk bi waaye tey bu fekkente ni Ousmane Sonko moo woote am na ñoo xam ne am nañu ngëm-ngëm goo xamante ne li ñuy xaar mooy ndigalu Ousmane Sonko maanaam mu ne wuyu si leen ma rek ñoom dañuy dem wuyu ji. mais man li ma ciy wax mooy ki nga xamante ni moom war a joxe autorisation muy préfet na joxe li nga xamante ni mooy autorisation bi ñoom ñu dem def seen manifestation comme ni ñu ko bëggee parce que gis nañu bi nga xamante ni moom lañ njëkk a def gis nañ manifestation bi am na ci jàmm ak salaam dara jibul xuloo amul xeex amul xëy na benn njuumte moo fa am muy Serigne Abdou Bara Mbacké Dolly te yaakaar naa ne corrigé nañ ko teg nañu ko ci yoon xëy na benn njuumte boobu moo fi am kon tey li gën a rafet mooy ñu jox leen autorisation bi ñu dem def seen manifestation comme bee njëkk ñu bañ a taal suñu réew mi parce que ñun taluñu fi mu nekk ni ay xeex ak xuloo ki jamante ñun fi mu nekk ni jàmm la ñu woote ak ambiance kon préfet na leen autorisé soo ne nañ ko autorisé te autorisé nañ bële mais nit dafay am xel. mais c'est pas une raison. nit day am xel li ma wax la rek taal dëkk bi mooy autorisé wuñ la nga ne da nga ko def par la force dooleeg mbaam loolu mooy taal dëkk ba. mais c'est Habib tey c'est vrai. c'est normal que ñoom ñu def manifestation vendredi bu leen neexee ñu defaat beneen manifestation. mais nag ko mu tegu si ay war a autoriser ñaari manifestation yi Habib bàyyi ma leeral ko benn affaire c'est Habib autorisation nekk loo xam ne maanaam li nga ma autorisation manifestation nekk loo xam ne mooy da ngay wut lii di autorisation non loi bi waxul loolu de loi bi wax mooy maanaam bu fekkee da nga bëgg manifester wu da ngay yëglu da ngay yëglu mais pas autorisation mais déet yëglu boobu xanaa dañ la wax ne la yëglu boobu dañ la wax ne la nii lañ koy encadré mbedd mi ngay jaar wala bale loolu nag xool nañ ko mënul am mais mënu ko def doole mbaam mënul nekk lan la wax déedéet defal naa si Habib benn dama ni la bu fekkoon na naan la manifestation bi ngay def kat amuñu maanaam ay tekk der yu doy pour mën la encadrer normalement là on peut dire mais ñoom teguñu ko foofu fu ñu ko teg peut-être mooy le procureur waxoon démb muy beneen information boo xam ne peut-être sax mënuñ si xaar dugaale procureur nee na manifestation yi pas dafa am benn rebelle te rebelle tamit démb sax loolu moom bu ko indi loolu c'est faux quoi loolu moom c'est faux loolu moom c'est faux non loolu c'est faux procureur bu waxee loolu njuum na loolu amul der buñ bëgg a yàq der Ousmane Sonko donc lañ si jublu fexeel nañ ko à tout réussir ñu xam ne léegi nañ ko teg nag mbirum terroriste ak li nga xam ne moom mooy rébellion loolu moom procureur dafa juum xam nañ ne biñ ko vérifié xam ne du dëgg Ousmane Sonko donc la ñuy bëgg këppal non sëñ Habib procureur ak yow loo nekk conseiller président de la République mënoo am information boo xam ne procureur amu ko mais nag mën na maa xam ne li procureur wax nii si ay parparole la ko teg bu boobaa loola kenn du ko nangu. si ay parparole la ko nangu. si Habib comme procureur moom démb bi mu génnee nee nañ jàpp nañu waajooju tudd Ousmane xaw ma gànge jaar taxaw ma. nee nañ jàpp nañ ko instant yi mu ngi ci loxo yoon nañu xool fi yoon di mujjee ak moom rek parce que procureur ba mu génnee moom ci la Ousmane Sonko génn nee na moom tuumaal nañ ko fi ki nga xamante ni moo di Adji Sarr bi ñu ko tuumaalee mënuñoo jot ci li nga xamante ni moo di moom ci la ñu ko tuumaal li nga xamante ne ni mooy waajooju ñuy wax muy rebelle bi kon. tey mën na nekk tuuma xëy na mën na bañ a nekk tuuma aussi comme jàpp nañ ko mu ngi ci ay loxo yoon nañu xool ba xam ndax moom dañ ko yebal wala moom dafi ñëwee ci sagoy boppam parce que moom nee nañ ko manifestation bee njëkk moo ko fi indi woon dafa bëggoon ñëw pour xeex wala pour def leneen nañu xool ba xam rek fan la procureur di mujjee waa li procureur wax ak li waaji wax loo si gëm ni procureur ban nga si wax ak kan ak ki nga xam ne mooy rebelle bi lan nga si wax parce que rebelle bi wax na rebelle lu wax dafa ne man sama sac bi li si nekk ñoom sax policiers yi dëggal nañ ko ak ñaari portable yi nangu ci moom gisuñ si lenn loo xam ne ni lu lée la ak li nga xam ne mooy manifestation bi ak li nga xam ne mooy ko war a taxay bàyyee ko Casamance ñëw Dakar
c'est tout. kon léegi procureur la mu wax ak kii waa ji wax loo si gëm. en plus version waa ji dégloogu ma ko. mais version kay moom déglu ma ci gëm benn wax. mais comme affaire bi mu ngi ci ay loxo yoon te wóolu nañ suñu yoonu Sénégal yi kon nañu xaw rek ba xam fan la wane di mujjee. man daal instant yi mënu ma cee gëm benn version si ñoom ñaar ñëpp. benn en tout cas moom sëñ Abi moom tey wax xam naa. dinaa d'accord yow si benn côté parce que tamit. man kay ñëpp man la ñu d'accordal. waaw tey moom dinaa d'accord ak yow bu baax a baax parce que tey jii nii kii di procureur même bu fekkee wax na ko sax peut-être am na ay informations yu leen moom moo ko def mais man je me pose la question est-ce que benn nit boobu moo na taal jour boobu Dakar deuxième chose bi mooy pourquoi à chaque fois affaire de rébellion di jóg Ousmane Sonko saa bu jógee parce que des fois day dem ba si day jël mel day bëgg jël benn ethnie rek bëgg à chaque fois lu xew ñu ñoom la tout à fait parce que c'est pas la première fois ñu dund la Ousmane Sonko démb wax na ko si conférence de presse am mu laaj jiw nañ ko violeur ba ki dem ñu da ko jiñ ay salafiste tey ñoo ngi koy jiñ ay rebelle donc à chaque fois bu génn jël benn affaire boo xam ne koy tax ko si deram est-ce que loolu tamit nekkul beneen xeex boo xam ne xeex de communication procureur daal bu amee lu mu lijjanti na lijjanti dossier Adji Sarr bi ba pare bi nga xam ne dara du sa dëgg dossier vide na lijjanti loolu gëm naa du gaaw a leer de non du gaaw voilà kon xam nga du gaaw a leer leneen lu ñëw itam nag xamante du leer dañ xaar ba dem ay naq sa gadang dong la dañ xaar ba dem si suñu borom rek mu leeral ñu ko waaye bu dul loolu moom gëm moom balaa ñu fa yegg Sénégal dana sonn moom wala yow nga leeral ñu ko nag si Habib bu leen neexee fa leen ministre de la justice bu ngeen ma joxee ministre de la justice ma leer suba mu leer nañ ñëpp xam ñëpp ubbeeku seen bopp yi loolu da nga koy listixaar wala da nga koy su leen neexee nag encore mën naa ko listixaar balaa 24 heures mu wax leen résultat tout de suite. Sénégal bi mënoo ko def léegi benn yoon rek mu jeex. non fii ma ngay xaar Sénégalais yi. non dafa am ñu may xaar. ñooy xaar. xanaa sa Habib sa lépp xaar di pose la question est-ce que yow jigéen Mali ñëw toog Sénégal fii. wala Gambie. bu fekkee man malien laa la niru wala gambien wax ma. non parce que doo patriote quoi. yow lu ñu wax nga ne xaalis. non si patriote. non doo patriote. non kay patriote non mais xaalis mooy doxal système bi nii. c'est vrai système bi yëpp xaalis a koy doxal. mais des fois nga def dara parce que li may def nii kat maanaam patriote laa damaa bëgg sama réew moo tax may def lii mais pas à chaque fois may xaar ngaa jox ma xaalis pour ma def ko. pourtant nag maa ngi def social si li may liggéey. waaye yow man loolu ma gisuma wax. xamante ni dañuy bëgg a dem bi yoruñ dara ma jàmmale ñu dem léegi Italie wala France. gratuite. tey nga toog xale yi nga bëgg dem France bëgg dem état jamono wax ba léegi. na ñëw seet xale yi mosuma ko gis di fii laa ko mos a gisee. mosuma dégg sax téléphone. kon nu ma koy jàmbale. suñu sàcc mi après nga jàmbale si en parlant de sàcc. aywa fa ñuy ñëw sax mooy nekk lii de troisième partie mu doon loo xam ne am solo temps yi moom sàcc yi bëri na lool Sénégal. macha allah. mais sàcc bi fi jàpp nag nii naa nañ ko rey est-ce que maanaam fu mu toll nii. sàcc ak lu mu ñu sonal war nañ ko rey. mais tamit je me pose la question. est-ce que manque de sécurité ba à chaque fois bu noonu fa léegi moom la. sàcc daal li ma si xam mooy li si lislaam wax rek laa si xam man boo ko jàppee da nga xam ne am nga preuve daggal loxo ba. gars yi dépassé na léegi rek lay. waaw maa ngi ñëw rek xam nga man li lislaam teg laa lay wax rek. seen luwaay yi nag ñoom ñoo xam ak ni ñuy fayantoo waaye boo fayantoo nag man ngaa fay bu ëpp. bu ëppee nag man ngaa mujj tooñ. farka la muy tooñoon yaay mujj tooñ ko la preuve sàcc bi woon ci Mariste yaa ko doon def ci entre yaa doon def kii ba de. dégg nga mu nga muy lu am solo comprendre nga mu def ci reportage bu am solo nit ñëpp di ko coow. sa Cambérène laa toog di ko déglu naan soxna benn di li mu wax ci kii bi. nice na macha allah comprendre nga. vrai journaliste noonu lay mel. nga teg foofu sa baaraam ñu dem seetaani lii di reportage boo xam ne kii di Système benn moom la defoon ñu daal dellu si pour plateau bi. naka la demee. waa démb daal ci diggante 15h jëm 16h dafa am benn maire bu duggoon fii ci banque bi doon retiré xaalisam ndekete am na benn waay bu taxaw foofu doon ko xaar bi mu duggee retiré ba pare ba teg saagam ci oto bi dugg ci otoom mu xëcc ko sànni ko kii mu la ko pêché après sax à la fin bi la bu ma wax maire bi. mu xëcc sànni maire bi la xëcc sànni wala saag. maire bi. après ndax moom xam naa ne oto bi mu yóbbaale sax da doon rawale boppam quoi sàccul oto bi mais day rawale boppam pour demee ba am espace gaare oto bi yóbbu sàcc bi après nag Sénégal léegi dañoo xewal lenn mooy que ne fu ñu déggatee sàcc wala agresseur rek xol yëppay ànd te loolu moom yàlla na jëm kanam après nag ci lañ ko topp borom moto ak borom taxi yi daal koy dàqee ba àgg ci kii bi nu mu tuddati Sénélec avant foofu nag fa la ko gars yi fekk sax daal koy
dóor ay xeer ba mu gaañu foofu ndax bi ko sapeur bi moom yoroon na pistolet jot na tiire si maire bi wala jotul tiire ankay bi ñu ko toppee noonu la yor pistolet am nag di tiire ci kaw noonu xam nga gars yi moom après duñ faale loolu dañ lay karkara rek ndax yàgg dinañ am solution waaw topp ko rek ñun fii lañ nekkoon maris nii mais après dañoo mujjee sax obligé wu taalaat oto fii dem fekk ko foofu ndax affaire dafa nekkoon lu doy waar daal man dafa fekkoon mooy monté benn moteur nii sax mais bi ma déggee ñu ne maire bi lañ agressé ak yooyu noonu laa daw bàyyi li ma doon def ndax li muy jigéen na daal ndax kenn ku nekk da nga koy xool bu doon sa mbokk wala mu doon sa yaay wala mu doon sa leen daal moo tax di moo jaayante ñu topp ci ba jàpp waa ji waaw mais nag wax dëgg yàlla am lii moom comme ni Sénégal yi xewal liwu daal yàlla na jëm kanam ndax dëkk bi métti na te ku doylu te gëmoo sa bopp lu nekk rek ci lii ngay dëkkee nañ gëm suñ bopp xam ne suñ borom may ku may nga xam ne yow la may ku xañ nga xam ne tamit yow la xañ waaw waa ji mu ngi dund wala amaatu leen si benn information en tout cas daal man moom bi ñu koy dugal ci auto sapeur moom am na ñuy ne naan dee naag dégut mais nooy moom xam naa def ko ndax fi mu toog dóor nañ ko ba bopp bi xaweeku famb yu bëri daal di dagg ci moom waaw man moom wax dëgg yàlla ñi ko tiimoon ci laa bokk dëgg yàlla fan la dëkk Maristes fii wala dafa ñëwoon non femme bi moom xaw ma sax fu mu dëkk bokk seen tax na gis ngeen reportage boo xam ne kii di Cissé Mbène mi toog moo ko defoon Cissé Mbène reportage bi nga ko defee Sénégal yi gis na di kàddu yi nga xam ne joxe nañ ko yëpp ban jàngale am waaw jàngat bi ma ci am mooy xëy na li sénégalais yëpp wax xëy na tey boo jàppee sàcc dañ ko war a rey mais man gisuma boo jàppee sàcc dañ ko war a rey parce que tey ak sàcc lu mu la mën a def même sàcc bu sàcc suñu caméra yi sax bu ñu ko yàqee ni nga rey non xam nga valeur ay millions. non xam nga tey mën nga koo rey boo xam ne doo ko tey parce que mën nga topp sa xol. tey mën naa topp sama xol ci ki ma sàcc ma ñëw dóor yow nga topp sa xol ñëw dóor kee topp xolam ñëw dóor ñun waa Wassare bu ñu booloo dóoru sàcc dóor ki nga xamante ni moo di sàcc bi dóor ko dóoru yéene. mën na da nga ko jox Khalid ak Ouzin. ak kii sama tante. ñoom ñett ñoom ñoo ko gën a kii. kon dañ ko non nañ ma ko jox ma sifaaw ko. xaw ko nu mu toll. dama koy sifaaw. wax xam nga sifaaw. waaw xam naa dama jël ay puso di ko jam si wey. di ko jam si wey. bàyyi ko fa noonu. loolu xanaa taw booy nga ko doon def dama koy sifaaw. sàcc boo ko def. dootul dellusi. mukk sifaaw. laa ilaaha kon su sàcc bu ko amee rek. naar ba bañ ko jàppee sàcc yi waa ji ne bàyyi leen ma sifaaw ko. mu ne doo leen waaye kii waxi dof lay def. waaye maanaam jàngat bi ñu am ci sàcc bi nga xamante ni jàppoon nañu ko fii Maristes muy xale bu góor boobu nga xamante ni moo doon sàcc maire bi ginnaaw ba ñu seetaanee reportage bi ba pare am na ñu si bëri bu ñu leen dénkee suñu micro dañu ne waajooju dafa mujjee génn àdduna mais loolu yaakaar naa ne information boobu mooy information bu leerul la ndax waa ji génnutoon àdduna mais mu ngi woon hôpital su ma juumul ci sax information yi ñu mujjee jot mooy waa ji génn na hôpital fi mu nekk nii mu ngi ci prison bi kon information bi ñu njëkkoon a jox ko ne waa ji dafa génn àdduna ñun ñag waxuñu ko woon mais xëy na ñu ko doon dóor ñoom ñoo ko waxoon ñi ko tiimoon ñoom ñoo waxoon que ne waa ji dafa génn àdduna waaye information yi mujjee am mooy waa ji génnul àdduna instant yi tane na bu baax am bàyyi ma jox la beneen information sax xam naa même pa bu fi toogoon fi mën na la ko jox xale tir bu toogoon fi mën na la ko jox mais xam nga mu daane yi wër Dakar pa moom ba xam benn maanaam mën nañ jàpp ne pas célébrité mais ku Sénégal ràññee la maanaam avocat la te en plus tey jii nii avocat boo xam ne Sénégal ñu bëri xamee nañ ko donc mu doon loo xam ne peut-être gàcce la si ay parents waaye tim gàcce la tamit si ay njabootam parce que njabootam gëm naa ne fi mu toll nii moom sonn nañ trop te en plus Maristes bi mu dëkk Maristes boobu la sàccee waaw Maristes bi mu dëkk fi la sàccee papaam comme ni nga ko waxee avocat la ba pare waa ji nekkul ñàkk xëy na moo tax muy sàcc parce que benn doom la ci papaam ba pare waa ji maanaam macha allah daal yàlla teral na ko kon tey amuñu leen loo xamante ni xëy na dafa nekk doom yooyu nga xamante ni seen papa dañ leen doon jox loo xamante ni day bëri ci seeni bët ñu dem ba amatuñu ko xëy na fu ñuy jaar dinañ ko wëri xëy na loolu moom moo ko jàpp rek mais nekkul koo xamante ni dafa ñàkk yenn ñàkk yi ba war koo tax mu yëkkati tànkam di dem di sàcc mais si aw yow sàcc yow tendance la wala fu mu toll nii sàcc yi moom xanaa léegi tendance la tendance mooy maanaam lu xew la quoi waaw mais parce que ndóol gi ñi dañoo ndóol ku ndóol ngay sàcc de waxuma doo ngay sàcc de mais booy man nga sàcc mi ndóol gi moo ko yóbbu dëkk bi ne karuus waw koŋ dégg nga gis nga dëkk bi bu tooyoon sàcc mi dina wàññeeku. non man nag da jeex de da ngay wax vert ne rouge dafa nànk rek mënoo wax ne yow dëkk bi fu mu toll nii dafa dëgër moo tax sàcc yi am ba pare naan dëkk bi bu tooyoon sàcc du am sàcc boo waxuma doo am de dama ne dana wàññeeku laa wax du wàññeeku sax yow enquête dana wàññeeku parce que sàcc mi moom def naa niñ ko nemmeeku si fa at yii moom nemmeeku wuñ ko woon si at yi passé déedéet non kon nag moo lay won ne dëkk bi dafa dëgër dégg nga de
kon bu dëkk bu dëgëree war a dëkk sàcc. bu dëgëree man du ma sàcc waaye nag am na ñoo xam ne moom bu dëkk bi dëgëree dootuñ nangoo tey def na sàcc yi moo gën a gaaw. sàcc moo gën a métti. xam nga nag gis nga waa ji sàcc bu ndaw la waaye sàcc yu mag yi kay waxul leen ñi sàcc milliards yi xam nga kii moom yaa rek xam nga dégg nga ñi sàcc milliards yi kay wax dëgg yàlla xam nga ñooñu te wax dëgg yàlla dëkk bu dëgër bi ñoo ko yóbbu li ñëpp bokk ñëw sàcc ko ñu dugal mais tey Sëñ Habib dëkk mënul dëgër ak lu mu mën a metti mara naan bu la taxee naan póotit bu robinet ubbee rek da ngay waaw moo tax nag bañ ko dóoree léegi bay bëgg hôpital bay bëgg li kaso ga léegi nag loolu mooy sebet ba waaw loolu mooy sebet ba moo tax gis nga lim ko jural xëy na lim ko jural jaru ko woon sax mais tey gis nañu fi ay ñenn ñu bëri ñoo xamante ne ni ñoom ñu ngi nekk ci li nga xamante ni maanaam sàcc lañu jël def ko métier mais tey am na ñoo xamante ni tey bu ñu demoon jaayi gerte wala ñu jaayi ndox wala ñu jaayi café comme ñeneen ñi nuñ koy defee xëy na ñi nga xamante ni dañuy taxaw ci tali bi di def marchand ambulant ñooñu gënuñu leen mais yaakaar naa ne dañu jël li nga xamante ni moo di sàcc def ko li nga xamante ni moo di seen métier waaye fi mu nekk nii sénégalais yi mer nañ xeetu mer goo xamante ne ni sàcc bu ñu jàpp ñoom seen xel du xalaat que ne nañ ko yóbbu police mais seen xel li muy njëkk a xalaat que nañ ko rey bu leen fayul seen bopp nag bu leen fayul seen bopp sàcc bi daal jàpp nga ko yóbbu ko si yoon def liggéeyam. mais Sëñ Habib mais bu leen fayul seen bopp. mais am na loolu moom vraiment moom bu leen si ànd ak ku leen si ba max moom bu leen fayeeku mukk. mais Sëñ Habib tey yóbbu ko si yoon lañ la wax rek. yoon def Sëñ Habib nit mën na laa wommi boo xamante ne nii yow sa xalaat mooy li ngay njëkk a xalaat mooy kii bu ma ko jàppee li ma koy def maanaam doo xalaatati yow kii bu ma ko jàppee naa ko yóbbu si yoon mais da ngay xalaat ne kii bu ma ko jàppee naa ko rey parce que moom moo sàcc sama yëf. waaw mais boo ko reyee nag léegi bakkan nekk ne sa kaw loxo yi te wa man qatala nafsan mutaamidan fa jazaa'uhu jahannam boo reyee nit tey ko sa kër safara la waa ji nag reyu la daf la sàcc te sàcc li nga xam ne mooy yoon li pen bi mooy dagg loxo yow nag léegi rey nga ko yow yaa ngi sa tur yow ak sa jëmm mu nga safara mais tey waa ji gën na la demin de bu leen fayeeku bu leen rey sàcc bu leen ko jàpp yi bu leen ko si yoon d'accord tey Sëñ Habib bu tey mën na jàpp sàcc moom bu ko reyee dañ naan seen moo ko rey mais koñ yëpp bu ñu jàppee sàcc moom mën nañu rey sàcc bi complot ñoom ñëpp maanaam tey boo ñëwoon ne ku rey sàcc bi kenn du ne diw maa rey sàcc bi koñ yëpp ñoo naan ñoo rey sàcc bi suñu police bi moom avancé na avancé boo xam ne nii yéen moom macha allah ku rey génn itam fii yëpp mën a def da nga ñëw mais ku ñëw dóor ku ñëw weex ku ñëw sàcc bu dee ñëpp ñee ko rek loolu ña koy def di ay enquêteurs xam nañ ni ñu koy doxee comprendre nga nañ koy defee xam nañ ko ndax gis nañ ko faat jabaram dem buntu police naan sama jabar dafa réer bañ demee ba enquête ko dañ gis ne loxoom bii moo rey jabar ci et pourtant première fois dafa daw dem police ne dafa réer xaasi moo nga na leen bañ ko reyee moo njëkk ba mu reyee ndaw sax moo njëkk foofa si place ba di yuuxu naan mel ni moom il est innocent et pourtant moo ko rey mais bi enquête yi ñëwee nag xam nañ ne kii moo rey ki nga xam ne empreinte yi nañ ko xam macha allah mu doon loo xam ne doy waar li ñu may si wax tamit Sëñ Habib bu jeex na macha allah waaye kii benn xale bu jigéen la kii moo xam naa comme genre benn dafa jël lu tolloog 16 millions 16 millions bari na de may ko faram pour mu takk ko far bi daw ak moom waaw far yi moo ne mes ak 16 millions kii mooy mbaam far bi mooy mbaam rëy na de to kii mbaam la waaye doy na waar de seen daal xale la joolaay mais doy na waar de far yi moo daw ak 16 millions waaw seen non c'est l'observateur boo ko bind waaye nag attention nag attention nag waa ji nag bootul mën nañu tebbi li nga xam ne mooy tibbam bi xam nga boo ko tebbee léegi ndaw sa moom jox ko 16 millions yi bu ko neexee seey ak moom waaw ndax dañ ko coppitil affaire am si loxoom foqarti ko waaw dañ ko foqarti ñoo doon génn kay wax dëgg yàlla dem ba mu yàgg am ko wala ginnaaw moom mayee ko ndaw sa dal di ko takk may ko 16 millions ndaw sa deful dara ndax ñàkk fay dem jox ko farwa mais yow mi takk xam nga ne yow amoo dara yow nekkoo ci dara fi nga taxaw baaxul non mais c'est nobu ñu la mais déedéet ndax kañ noppee jox nañ ko 16 millions yi mais ñu ñaar doon génn waaw ku jigéen moo jël 16 millions yi dem jox ko ndaw dem jox ko waa ji maanaam moo sàcc 16 millions yi dem jox ko far sàcc ko ndaw si moo dem dafa leb 16 millions maanaam dafa am pas leb mais dafa moom 16 millions yi moo ko moom ndaw si moo ko moom boppam de 16 millions jox ko waa ji pour mu takk ko waa ji daw ko neexee daw ko neexee daw ba raw
boobu moom dëpp na moom. wax dëgg yàlla doo comprendre non. non maa ngi door a comprendre dama foog ne ndaw si dañ koo takk. ki ko takk léegi may ko 16 millions mu dem jox ko faram bu njëkk ba. kooku daw ak 16 millions ya. da ngaa yéex a comprendre. mais nag bu fekkee loolu la moom. wax dëgg yàlla waa ji gàtt na xel. kooku ay mbaam la nga gàtt xel. non gàtt xel kay boo ko génnee si mbaam mu man de jeex wax tàkk. dëgg fa yàlla jàppewu ma ko gàtt xel jàppewu ma ko waa ji mooy mbaam parce que tey man mënumaa nekk jigéen di xëy di gontu di ñafe ba yàlla dogal ma denc yenn som yi xalaatuma ci leneen lu dul dem di ko jox góor pour mu ñëw takk ma est-ce que góor boobu waaw bu ko bëggee nag est-ce que ku góor ki bëgg na ko bu ko bëggoon du ko def li mu ko def mais ndaw si jabarkat ndaw si bëgg na ko bu ko bëggee na xaar lu mu am soo ma bëggee te man yoruma nga yor. man ma war nga yëkkati nag joxam ma takk. ku la ne mbëggeel am na foofu parce que. kay mbëggeel boobu nag mooy origine mbëggeel nag. boobu nag mooy origine mbëggeel dama lay wax boobu mooy origine mbëggeel nag. boobu mooy origine mbëggeel. ndax xam nga ne kii dama ko bëgg. mais amul lu ma takkee. te am na te bëgg na ma def soxna. man bëgg naa nekk jabaram mais yow te nga ay moyens. mais nga jox ko mu takk la. boobu moom c'est bon. waaye lay safaan ba nag mooy dawa xaalis ba loolu nag mooy affaire ba. parce que est-ce que waa ji bëggoon na ko loolu mooy question bi parce que tey seen mën naa. seen mi xam nga waa ji moom. mais c'est ce que mu def rek mooy wane ne moom bëggul moom. waaw loolu c'est ce que mu def rek mooy wane ne bëggul moom. mais ndaw si laa la wax ne la kay. xool ko xoolaat. voilà kon ndaw si moom bëgg na ma macha allah. léegi si Habib foofu xam naa loolu sama débat la woon débat bokk si woon maa ko si dugaloon sama débat la. baa leen di juger ndax waa ji naan waa ji bëggul. waa ji peut-être bëgg na. mais le problème. non boo si dugalee baatu peut-être rek boo ko si dugalee rek. mooy ne yàqu na. mooy wax ba mu yàgg nga ne mais. loolu moom yàqu na. wax bàyyi ma waa ji bëgg na. peut-être waa ji. non bàyyil peut-être. waaw non foog nga wax peut-être bi. bàyyil peut-être. allez waa ji day dem peut-être extérieur. à chaque fois du ma ko wax. waa ji. waaw mooy moo gën a nekk mbaam ñëpp maa ne waa ji peut-être day dafa dem extérieur. waaw bu ñëwaatee. am ay milliards du gën a takk ndaw si loolu. mais non peut-être bu ko waxee ndax day bañ. non c'est vrai li seen wax mën na nekk. loolu par surprise lay doon. surprise lay doon te boobu moo gën a saf sax. non c'est vrai wax na dëgg. ndaw si li muy xalaat. non c'est vrai ma ne mën na koo jël dem bu demee kaaw fa lu am solo. del si ne ko. léegi loo ma joxoon 16 millions. léegi nag 50. non 1 milliard 50 millions ngi nii. non 1 milliard sax day bëri. waaye 50 millions ngi nii. loolu. mu den loo xam ne xam naa lu doy waar la mais dañu may na si waxtu jeex na ñu bàyyi nga tàggatoo. waa seen di la jaajëfal bu baax di jaajëfal sëñ Abibou di jaajëfal mbokku internet yi ñuy bàyyi xel saa su nekk duñu tàyyi di leen remercier bu baax a baax ndax ki la yëg. kii déglooy mbokkam wax naa ko sama commencement ñu leen di jaajëfal bu baax amuñu seen fay jox leen rendez-vous ba beneen yoon incha allah ak seen plateau diine ak jaar-jaar. diine ak jaar-jaar. borom diine bi nan mooy sëñ Abibou. mooy borom diine ji. nommé naa la tey meilleur présentateur. télé rajo site internet. ñu may ko loxo. jërëjëf sëñ Abibou. jërë ngeen jëf. wasalaamualeykum. tey daal foog nga fëleeg man wa barakaatu. foog nga fëleeg man. sëñ Abibou jërëjëf kenn du yow Sidy Lamine Niass saa yoo waxee suñu xel dem Sidy Lamine mbokk internautes yu Wassare TV merci beaucoup d'avoir pris votre temps de nous suivre maintenant il est temps de donner du temps aux autres paradigmes en attendant mangez beaucoup de bananes et boire beaucoup d'eau ciao.